ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أيها الإخوة المسلمون، فإن خطبتنا اليوم تتعلق حول حرمة أكل مال اليتيم، فإن المال قوام الحياة وسبب إصلاح المعاش وانتظام الأمور، فبالمال تتقدم الأمم وتبنى ثروة الحضارات، وبالمال يسعد الفرد والجماعة، وبه يتحقق النصر على الأعداء. ولذلك كان السلف يقولون المال سلاح المؤمن، ولأن أترك مالا يحاسبني الله عليه خير من أن أحتاج إلى الناس. ولذلك فإن الإسلام حث على تحصيله وكسبه. قوله سبحانه وتعالى هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. وقوله سبحانه وتعالى فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. وقوله سبحانه وتعالى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. وقوله صلى الله عليه وسلم لأن يأخذ أحدكم حبله فيحتطب فيأتي بحزمة حطب خير له من يسأل الناس أعطوا أو منعوا. mbokk jullit ñi, gannaaw bi ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mi yeeyoo sant, ñu ngi sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di sàkku ci moom ak jubbantiku, di tuub di dellu ci suñu borom, di muslu ci moom bépp ay wu jógee ci suñu bakkan wala suñuy jëf yu ñaaw. ñu ngi wax ne njub alali yàlla ku ko yàlla jox kenn mën la ko xañ, waaye comme ko xañ kenn mën la ko jox. yàlla moom ñu ngi seede tey déggal ne moom rek fi nekk di buur, ku ko jaamu texe àdduna ak àllaaxira, ku ko jaamul perte àdduna ak àllaaxira. ñuy seede tey déggal ne moo yónni suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk yonente bi mujj ñëw ci jamono, ku ko topp texe, ku ko toppul too texe fi dunya wal aaxira. yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla. ragal yàlla nag mooy góorgóorlu ci ndigal yi di ko jëfee, góorgóorlu ci tere yi di ko bàyyi. wa quulu qawlan sadida, yàlla mu ne ñuy wax ju rafet, ju jub, ju baax, ju defar bañ a yàq. yuslih lakum amalakum, mu ne buñ ko defaree dana yéwénal seeni mbir. wa yaxfir lakum dunubakum, dana jéggale bàkkaar yi. wa man yuti allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. képp ku topp yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci jëfee ay ndigalam bàyyi ay tereem, topp yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëfee ay ndigalam bàyyi ay tereem, da nga texe ju rëy fi dunya wal aaxira. yàlla ñu ko yàlla defal. mbokk yi, suñu xutba tey ñu ngi ko jëmee ci wàllu araam gi nga xam ne xaraam ne ko lekk alali jirim. jirim mooy koo xam ne ay waajuram kenn ka dafa dem wala ñaar ñi dem bàyyee ko alal mu donn ko. alal jooju ñi ko féetee ginnaaw lekk gañ koy lekk ci lu tegul yoon, yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ko xaraamal. ndax alal ruu ni mu amee njariñ ci jëmmi doomu aadama, alal noonu la amee solo ci àdduna bi. alal bu amul dara du dem lépp nay kàkka taxaw. alal jooju mooy tax suñu dundin ci àdduna mën a jag gannaaw bi ñu jaamoo suñu borom, moo tax suñu mbir yëpp mën a jaar ci yoon. alal jooju moo tax xeet yi di avancé jëm ca kanam. alal jooju moo tax nit ki mën a nekk ci jàmm, mbooloo mi mën a nekk ci jàmm. alal jooju mooy tax nit ki sax buy xeex ak ay noonam, bu amul alal boo yéexee danañ ko gañe. te loolu boo jàngee histoire yonent bi alayhi salaatu salaam am na ci xeex yu bëri yoo xam ne avant ñuy dem dafa woote woon ku am dara andi ko ñu dajale ko door a mën a dem xeexi. moo tax ñenn ci borom xam-xam dañuy wax naan alal mooy ngàndaayu jullit fii ci àdduna. ñenn ci ñoom ne man ma dund ci àdduna bi ut fi alal joo xam ne dama ko fiy bàyyi sax yàlla xisaab ma ci moo gën may jël sama loxo bi di ko tàllal nit ñi di ñaan. ci loolu nag islam ci la sukkandikoo di encouragé nit ñi di leen ñaax pour ñu dem liggéey mën a am alal ci seen loxo. bëri na ay aaya yoo xam ne ci alxuraan yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñaax nit ñi ne leen dem leen ngeen wuti wërsëg, dem leen ngeen wuti alal te teg ko ci lu dagan. yàlla nee na ci suratul mulki huwa alladi jaala lakum al arda dalula, yàlla mu ne suuf si maa leen ko nooyalal, maa leen tàggatal suuf. famshu fi manakibiha, dox leen circulé leen dem leen ci àdduna bi. wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur, ngeen mën a am wërsëg bu ngeen di dundoo te ngeen teg ko ci loo xam ne loolu jub la, xam ne boo liggéey yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana ko réglé. yàlla waxaat ci beneen aaya mu ne fa ida qudiyati salaat, comme tey ci yawmul jumaa bi mu ne bu ñu sëlmalee fantashiru fil ardi, jóg leen ngeen dem. lu ñu wuti wabtaxu min fadlillahi, dem leen wuti wërsëg. kon kooku dafa ñaax nit ñi ñu dem wuti alal, waaye na tegu ci yoon nag. yàlla waxaat ci beneen aaya suratul muzammil mu ne wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaxuna min fadlillah,
am na ñu xeexi am na ñuy def leneen waaye am na ñeneen ñoo xam ne dañuy tukki dëkk ak dëkk di wuti alal ngir mën koy dundee ngir mën cee dimbale seen diine. yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ci benn hadis mu ne di wax liggéey ak wuti alal am njariñ gu mu am njariñ mu ne kenn ci yéen xëy amul dara lu mu def mu dem wuti ak buum wala lu mu mën a takkee matt rek dem ca foore bu aw sayu matt ñëw andi ko ci dëkk bi jaay ko dundee ko moo gën muy wër nit ñi di leen tàllal loxoom di ñaan ñu jox ko wala ñu bañ koo jox. alal jooju nag léeg-léeg nit dajale ko ci àdduna ba mu yàgg mu faatu ba ko fi moo xam mu bëri wala mu néew ñam ko fi bàyyi nag di ay jirim ñu séddoo ko ba pare nag yàlla am na lu mu wax ci alal jooja. te yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa xam nit ni mu bëggee alal ni mu ci xëree li mu ko jaral ci àdduna moo tax lépp lu aaju ci alal ci islam yàlla moo koy séddaleel boppam. miraas yàllaa ko séddale asaka yàllaa ko séddale alali jirim yàlla moo wax ne naka lañ koy sàmmee ndax wóoluwu ci doomu aadama yi. te loolu kenn ku nekk boo ko nattee sa bopp da nga ko gis ñun ñëpp bu ñu xëyee kër rek kër ba dee jot ñu dee wala nelaw jot ñu dem daal di dem nelaw ba fajare ñu jógaat daal di demaat. léegi nag ki ci kër dajale ci lu bëri wala lu tuuti jékki-jékki dee ñëw mu bàyyi ko njabootam nag alal jooju nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy wax alal ja naka lañ ko war a doxalee te mooy suñu xutba ak tey. yàlla wax na ci alquran ci suratul an'am ak ci suratul isra mu ne wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashudda. alali jirim bu leen ko jege ku am pexe bu ko jege ku amul pexe jege ko te nga def ci lu baax ba xale bi mesure nga door ko dellu alalam. aaya bi mu wàccee ak inna alladina yakuluuna amwaalal yataama zulman yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim te teguñu ko ci dëgg leneen wóor ne li ñuy lekk fii ci àddina aw safara la bu ëllëgee safara la ñuy dugg. hadis bi Ibn Abbas mu ne bi mu wàccee saxaaba yi dañoo dellu seeni kër ñi ci yoroon ay jirim den doon leen yar commencé organiser kër gi ndax ñoom bokkuñoon ak ñun lépp lu ñu dégg muy alxuraan ju wàcc la muy déglee dañ koy def la muy tere dañ koy bàyyi. ñu dem commencé séparer alali jirim ak seen alal am na ci ñoo xam ne sax àgg nañ ci ragal yàlla foo xam ne jirim bi dañ koy tibbal añ wala ñu tibbal ko reer wala ñu tibbal ko ndékki bañ a bokk ak moom bool bi di ko lor. ñu dem ba loolu xaw a métti ci ñoom ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko lii kat métti na nu ñuy def ndax ñun ñoo bokk kër gi jéem nañoo séparé wu ak ñoom waaye doxul. yàlla wàccee beneen aaya ca suratul baqara wa yasalunaka anil yataama yàlla ne ko sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam sahaaba yi ñu ngi leen laaj nu ñuy jëflante ak jirim yi qul islahun lahum xayrun def leen lu baax ci ñoom lu baax ku nekk xam nga ko li nga yéene sa bopp rek yéene ko jirim bi lu baax moom jërta laaj lan mooy lu baax yow seetal li nga yéene sa bopp nga yéene ko li nga yéene sa njaboot tey ba faatoon nga yéene ko jirim boobu yàlla mu ne qul islahun lahum xayrun def leen ci ñoom lu baax rek wa in tuxaalituhum fa ixwanukum fi diin bu ngeen jaxasoo ak ñoom ci kër gi seen alal yi jaxasoo seen i mbokk lañ wallahu yaalamu almufsida min almuslim yàlla mu ne ki nga xam ne dafa yor jirim ci kër gi te yéenam yëpp mooy yàq alali jirim yàlla mu ne xam naa ko ki nga xam ne dafa yor jirim ci kër gi te yéenam yëpp mooy dimbale jirim bi xam naa ko walaw shaa allahu la aanatakum yàlla nee na bu ma sooboon ma solal leen nee na alal ji bu ko jege te ci kër gi lay nekke te loolu coono lañ andi inna allaha azizun hakim léegi nag alal jooju am na ñeent ñoo xam ne islam moo ne seen alal bu leen ko kenn jox nañ leen ko téel ba ñu màgg kenn ki ci ñoom mooy lan xale alalam dañ ko koy téel ba mu màgg ñu jox ko keneen ki mooy ku xelam manqué li ñuy wax dof kooku alalam dañ koy téye ba xel ma ñu war ñu door ko koo jox keneen ki nga xam ne mag la sax waaye xamul xaalis dañuy téye alalam keneen ñeenteel mooy koo xam ne dafa bëri ay bor ba bor yi mu ëpp capital alalam yoon day ñëw téye loo xam ne ko yow sa alal amatoo ci sañ-sañ féeg lijjanti woo say bor ba pare kon ñeent ñi islam mu ne fu ñu amee alal fu nekk amuñu ca sañ-sañ féeg situation bi ñu nekk soppeekul xale bu ndaw dañuy téye alalam ba mu màgg dof bi dañuy téye alalam ba xel ma ñëwaat ki nga xam ne mag la sax waaye xamul xaalis dañuy téye xaalis ba xel ma ñëwaat ba mën a xam xaalis ki nga xam ne ay boro ko wër ba bor yi mu ëpp capital alalam ñooñu seen alal dañ koy téye ba seen situation bi ñu nekk soppeekul islam doon ñoo wax ne nañ leen jox seen alal allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain bu ñu demee ci suratul nisa
yàlla ci boppam mooy leeral di détaillé alali jirim naka lañ koy sàmmee nuñ koy téye kañ lañ ko koy jox nuñ ko koy joxee. yàlla moo ne wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala allahu lakum qiyaama. sufahaa mooy ñu dese ñi mooy ñeent ñi ma limoon léegi xale dof mag mu xamul xaalis koo xam ne ay borom mu ëpp capital alalam ñu ñëw as sufahaa mooy ñi dese. yàlla mu ne ñooñu bu leen jox seen alal ndax alal jooju moo tax ñuy dund fekk situation bi ñu nekk soppeeku bu leen kenn jox seen alal. waaye yàlla mu ne alal ja bu ko fa teg sa kër gi rek di jël di ko dépensé ci moom ba mu jeex wala asaka ñëw di ko lekk ba mu jeex déedéet. warzuquhum fiha alal ja wutal foo ko dugal muy meññi di am dara nga di ko ca dundalee muy faj ay soxlaam capital ba des fa. waksuuhum na nga ko ci jëndal ay yére mu di ko sol ca bénéfice ba nga am ci alal ji nga jël dugal ko fenn muy meññi dara. waaye alal boo ko tegee ci barab di ko jox bu yàggee mu jeex at mu jot asaka war ci bu yàggee alal ja day jeex. waaye yàlla mu ne bul def alal ja jël ko nga wutal ko foo xam ne mën nga ko faa dugal muy meññ mu mën cee am dara nga di ko ci dundal di ko ci jox ay yërëm di ko ci faj ay soxlaam di ko ci faj di ko ci defal lépp capital ba nekk fa. nga boole ko wa quulu qawlan ma'ruufa foo toll nag dee ko wax ju neex ju rafet alal jii de yaa ko moom sa baay dee ko fi bàyyi woon wala sa yaay wala sa nangam yaa ko moom man dama la koy sàmmal rek bis boo màggee ma delloo la ko lépp lu ma ci def leer na nañ ñi ma ngi nii ma bind di ko wax ju leer. waaye lii boo koy defal te waxoo ko wax ju leer day jàpp ne moom alalam rek ngay lekk. kon loolu yàlla suñu borom subhanahu wa taala loolu la wax. bi ñu topp yàlla mu ne wabtalul yataama aaya bi li ko tax a wàcc dafa am benn saxaabi yu wax Rifaa dafa faatoon bàyyi benn doom bu góor bàyyi fi rakkam wala magam yor ko ba mu yàgg wala rakk ji dem ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko kii de Saabit ibnu Rifaa la. Rifaa mooy baayam dafa faatoon mu nekk xale bu tuuti bàyyam ak alal ji lan laa ci war a def nu may doxalee alal ji. yàlla ñëw na aaya bi wàcc na di détail alal ji nag lay demee yàlla ne wabtalul yataama hatta ida balaxu nikaaha yàlla mu ne jirim bi dee ko testé foo toll rawatina bu demee ba mat a takk soxna kooku mag la mesure la ba matee takk soxna rek yàlla mu ne fa in anastum minhum rushdan boo seetloo ne kii seetlu rek seetlu boo gisee ne kii mën na gérer alalam ji rek fadfa'u ilayhim amwaalahum bul xaar dara jox ko alalam ca saase bul xaar dara ma dem banque baag ma dem fii ma dem laa loolu lépp ay lay la lijjante lépp bala nga koo woo mu toog bu ñuy alal ji na ko fekk mu toog yàlla subhaanahu wa taala loolu la wax. ñuy jàng arab xam nañu xarfu faa lan lay jëriñ ci arab ca saasa boo ko woowee bu toogee rek jox ko alalam yàlla loolu la wax. wabtalul yataama hatta ida balaxu nikaaha fa in aanastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwaalahum delloo ko alalam. wala taakuluha yàlla mu ne bu leen lekk alal jirim israafan yàq teg ko ci kaw yàq yow wóor ne li ngay lekk nii bu doon sa alal doo ko lekkee noonu li ngay dépensé nii bu doon sa alal doo ko dépensé yàlla mu ne bul def loolu. wa bidaaran ay yàq baru ak xaaral ma gaawantu balaa xale bee màgg ma jeexal alal ji ndax kii bu màggee andil bay jafe-jafe yàlla moo xam doomu aadama xoolal ni ko nit ñi di doxalee nii la ko nit ñi di doxalee teg kii li ko fi bàyyam bàyyil ba màggee andil bay jafe-jafe xaaral ma lekk lépp mu jeex. yàlla mu ne bu ko lekk teg ko ci yàq bu ko lekk ne naa gaawante balaa xale bee màgg li ma di ay jafe-jafe naa lekk lépp mu jeex. yàlla mu ne wa man kaana ganiyan falyastaafif yow yaa ngi yor jirim sa kër waaye am nga loola doy bàyyil ko alalam bu ko laal bàyyil ko fa alalam yow. wa man kaana faqiiran falyakul bil maaruf alal ji dafa laaj ko koy toppatoo te yow amoo la nga waroon a jëlee keneen mu di ko toppatoo yow jëlal taxawaay boobu nga taxawaay ko la nga waroon a fay keneen nga di ko fay sa bopp. islam loolu la wax boo amee ba doyal ba ko moom bu ko laal wutal sax keneen ko koy gérer moom nga di ko fay moo gën yow su fekkee ni nga nar a fay employé soxla nga ko yàlla mën a jël ko te sàmmal ko alal ji. fa ida dafa'tum ilayhim amwaalahum bu ngeen demee ba nar leen a jox alal ja fa ashhidu alayhim wooteel réunion ñu toog yaayam magam nijaayam imam bi borom xam-xam bi chef de quartier nañu toog fa ashhidu alayhim ngeen leen kii kat bi bàyyam di faatu nangam la bàyyi woon def naa ci nangam ak nangam génnee dépense génnee capital bi fi nekk nga teg wa kafa billahi hasiban yàlla mu ne li nga wax bu jubee ñiy contrôler ci àdduna yëpp man maay seen seef li nga wax bu jubut ñiy contrôler ci àdduna yëpp man maay seen seef wa kafa billahi hasiban léegi nag boo demee ci suñ tribunaux yi ñaari problème yi moo fa gën a bëri
wàllu di force ak wàllu alal jirim daanaka moom rek nga fay fekk. waaye yàlla suñ borom subhanahu wa taala bu ne la bul jege boo jegee ba lekk yow yaa tooñ. wala taqrabu maalal yatim bu neen jege alal jirim boo demee ba ñu jël sa loxo naan la génneel sa loxo bi rek yow yaa tooñ. kon loola nañ ko bàyyi xel te kenn ku nekk ci jullit ñi wala kenn ku nekk ci ñun li ngay ñaan yàlla ëllëg dee bàyyi fi sa njaboot. loolu ngay ñaan yàlla te bëggoo nag ñu fay la bor bu mel ni nga lebaloon ay doomi jirim. yàlla wax ci même saar bi ba tey ne wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim durriyatan diaafan xaafu alayhim fal yattaqullah wala yaqulu qawlan sadida. nit ki bu jëlee aaya bi teg ko ci kanamam alal jirim ju mën a tege ci loxoom du ko lekk. yow boo jàppee ne ëllëg dem nga ba mag ya sa xalaat yëpp mooy njaboot gu ndaw gi nu ma leen di def sa xalaat yëpp mooy njaboot gu ndaw gi bu ma faatoo ba leen fi alal ji seeni rakk ak seeni mag ak seeni nijaay nu ñu def alal ja. taxawaay boobu nga am ragal gu nga am ci ñoom ragal ko ci doomu jàmbur bi ñu la ko joxee. kon loolu nañ ko bàyyi xel mbokk jullit yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn hadis boo xam ne imaamul Buxaari ak Muslim ñoom ñaar ñëpp génnee nañ ko seen téere mu ne na ngeen moytandi ko juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne day alak nit ki bu ci delluwul gannaaw bokk na ca wa aklu maalil yatim lekk alal jirim. juróom-ñaari bàkkaar ijtanibu as-sab'al muubiqaat juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ne ku ci sax di ko def te delloo gannaaw mën na laa alak fii te boo dee dem safara. bokk na ca juróom-ñaar yooyu mooy di lekk alal jirim. alal ji nag buñ ne ay alal du lekki nii rek de waaye ay terrain ay kër ay oto ay biens yu fi bàyyi ak lu mën a doon lu nekk rek alal lañ koy tuddee. ak lu mën a doon lu nekk rek alal lañ koy tuddee bàyyi ma ko fi bàyyi moo ko moom yaay ma ko fi bàyyi moo ko moom toppatool kooku boo ko mënee boo ko mën a wutal kenn kooku toppatool te nga sàmmanteeg aaya bi nga xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom la wax. yàlla waxaat ci beneen aaya mu ne wa an taqumu lil yatama bil qist fexe leen yéen ñu yor ay jirim seeni kër relation bi dox seen diggante ak ñoom lépp na tege ci dëgg lépp na tege ci dëgg bu ci dara am njuñ jaaj wa an taqumu lil yatama bil qist wa ma tafalu min xayrin fa inna allaha kaana bihi alima. yàlla mu ne lu ngeen def ci lu baax xam naa ko lu ngeen def ci safaan ci ñoom xam naa ko. yàlla yemu ci ma waxaan ne fa ammal yatima fala taqhar kii moom alalam bàyyi moo ko fi bàyyil alal ji yar ko dimbale ko ba màgg nga delloo ko alalam. waaye am na ci ñoo xam ne sax xale bi dañ koy ragal loo ba mu ragal na ba du ñemee laaj alal ji sax far buñ mënee sàkkal pexe xale bi sax dañ ko sàkkal pexe far. waaye képp kuy def loolu na nga bàyyi xel ne bisi nga ñëw ci bisi da nga wéet ak rabbul alamin nga xam ne moom dara ump ko. imaam bi nekk fii de dara mën na ko ump chef de quartier dara mën na ko ump bàyyi yaay dara mën leen ump waaye yàlla moom suñu borom subhanahu wa taala dara ump ko. moo tax ngay dégg léeg nit bu jiitoo nga dégg ñu ne ku mu yoreloon na nga ñëw ci ñoom ñu fay ko waaye ku ko yoreel seetal sa diggante ak yàlla. ku mu yoreloon ñëwal ñu fay la waaye képp ku ko yoreloon seetal sa diggante ak sa borom nga ñëw delloo alal ji. ndax alal yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko nattoo ñun ñëpp waaye nag fa muy neexee nga jël alal ji nga xam ne yaa ko moom di ko lekk. waaye am na loo xam ne bu la sag jubadi mayee nga di ko lekk wala sag ñàkk jom wala sag dëgër bopp wala sag bëgg àdduna na la wóor ne boo koy lekk tamit wallahi du la saf dara te bis nga ñëw lépp da nga ko delloo nit ki. yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku yor fii ci àdduna loo war a delloo seen borom delloo leen bis nga ñëw boo xam ne alal amul dara amul li ngay fayee nit ñi mooy sa yu baax la ñuy jël di ko jox nit ñi. ba bor ya jeexee baax na bu ca bor ya jeexul ñu jël seen lu bon ñoom ñëw di la ko xappaat yow. kon maa ngi dénk sama bopp dénk mbokk jullit ñi ci ni ñuy wutee alal lañ koy rafetal ñaareel ba ko ci yàlla dénk jirim sa biir kër na nga sàmmanteeg aay yi nga xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko dénk ñu bàyyi ko xel bu baax a baax mbokk jullit ñi. allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adil ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'daaka a'daa ad-din. allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. qumu ila as-salati yarhamukumullah.